bokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله sant yàlla bu baax julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñu mbokk ñoo déglu ak dinu seetaan dellu siwaat nanu nin ko baaxoo defee àjjuma ju jot ci waxtu wi 21h jàpp 22h ak Thiénaba TV mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di siyaara Sëriñ Abdourahim di xalifa général bu Tijaani Thiénaba ak mboolem njabootu maam Sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndak Seck radiyallahu taala anhu fas yéene dooraat lii di waxtaan wu amal nan ko àjjuma ju jot ndegam soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ñaaxaat nit ñi muy góor ak jigéen mag ak ndaw waykat ba la ni célibataire jànq ak kuy sëy bépp góor jigéen gone mag réccu leen balaa jëfewey dun bi naa ne ñépp di fo fàtte laaxiraak la fa ay góor gu mag gu ndaw dama ni moytu leen yi xew bisu tey yan moo xew bisu tey auzu billaahi mina sheytaani rajiim tappale njublang ak i fen sol sa biir riba ba mu doy watu àlla boros fuddanu jëm sa siiñ duniyaa di la jay wat si kim mu saas ak i faas sañ sa jóg di sàkku ji mooy bu sa jabar waxee nga ni xam maa ko def te maa diggatay kon mbokk yi lii ma leen wax nag ñépp a ngi ci muy ouvrier yi nga xam ni dañ leen di jox ay liggéey moo xam maçon la moo xam menuisier la moo xam carreleur la moo xam menuisier ébéniste képp ku xam ni nekk ngay gor te di jullit nekk ak sa nawle mu am liggéey def la nga dem nawle mu woo la këram won la lii laa bëgg nii laa ko bëgg nga ne ko mën naa ko mu yëkkati alalam jox la la gën a rafet mooy nga sàmmoonte ak ngor ba na mu ko bëgg nga defe ko ni mu rafet lool loolu lépp nag li nu ci dugal moo di dafay bari ay tolof tolof yoo xam ni dafa am ci liggéey yi nga xam ni nit ñi dañ koy jokk jëlante te am na ñoo xam ni dañ ci def yoo xam ni kenn xamu ko te itam am na as gor yoo xam ni boo leen ko defeet du mujj fenn duñ la mën a yóbbu fenn duñ la mën a kalaame ci buur duñ la mën a kalaame ci chef de village xultu rek la ñuy def xultu nag moom ku ne sañ na ko ah man de diw dama ko joxoon sama liggéey ba waaye ñaari fan la fa xëy ñetti fan la fa xëy ba fii nu koy waxee gisatuma ko déggatuma ko ñamu toogal ni ko xanaa joxoo ko woon avance mu ne ah kay bu ko defee nag lañ cay daal di teg rek mooy yaa ko def yooyu nag yu mat di moytu la noo ngi koy xeeb nag waaye lu mat di moytu la te dafa bari ci jamono jiinu toll maanaam fi mu toll daal nit wax la def ko lu jafe la te itam nit ñaa ngi koy foye mais lu doy waar la lu doy waar
nan koy moytandiku daa leen koy dénk di ko dénk sunu bopp. nga jël bâtiment jàmbur boo ma defalee fondation bi ñaata la mu ni temps mu yëkkati jox la nga ñëw fa ñetti fan ñeenti fan dem feneen gisatu la déggatu la ngeen bokk dëkk ci dëkk bi mu am lu mu la ruse bu la rusul yow ci sa boppit am kum la ruse loolu dafay faral di dal suñu mbokk ouvrier yi donte nag du ñëpp mais am na ñoo xam ni loolu daf leen a yomb trop nan koy moytandiko moo tax mu ni moytu leen yi xew bisu tey tappale njublang fen te loo ca jële riba lay doon mu ni sol sa biir riba ba mu doy jóg di ko noose mu ni watu àla boros fu dënu jëm def lu nekk àdduna di la jey fekk lekk nga yëfu jàmbur mu ne rus naa baayam wala rus naa yaayam xawma nu ma koy def ngal la waay gaañi koo xamul na mu lay def koo xamul noo koy def nam la def moo tax loolu daal bëgg naa ñu gën ci góorgóorlu ci bépp ouvrier nag bépp ouvrier buy liggéey insha allahu ak fa ngay liggéey ak na nga cay liggéey daañ la invité fii ci suñu émission ndaanaan jëm ci waxante li fi ne kenn ku nekk daañ la laaj ca la ngay liggéey ñaax la ca waxtaan ci ak yow tabarakallahu nga delloo ñu ay tont askan wi bokk ko déggandoo lii daal mooy suñu thème boo xam ni bëgg nañ ñëpp di ci participer ndax yooyu dafa bari ci réew mi bari ci dëkk bi nit lu mu mënul bu mu ca dugg nit lu mu xamul bu mu ko wax nit lu mu narul bu mu ko commencé kon duñ def rek lu dul déglu waa kër Majoojo muy Pape Ibrahim Mboup ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ñu taggal ñu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba ci kanam. ay waay laqad kasaballaahu siyaadatan fil azal li ahmad wal ihsan ndeysaan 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 moom mel Yaasin Njaay wayal yonent bi yëgal ni fa maa ngiltu fi dunya ndeysaan bi fadli karaajiyan wa fi ramsi waali jaal la ilaha illallah wa fi diini dëgg la wa dunya ndeysaan ndeysaan waaye xanaa ko sopp yonent bi loxo yi jol baka ndeysaan alayhi wa sallam kayfa tarqa
ndeysaan après yow sallallahu alayhi wa sallam waaw waaw ndeysaan waaw waaw ndeysaan di nga ñëwaat sallallahu alayhi daat bi nuuri jamalika al alam ya man huwa al allah huwa al allah ndeysaan wa abati wa qal haqqu min jihati yow dañ la bëgg te yàlla tax waaw masha Allah jërëjëf ndeysaan fi alihi bi sahadati al-muqtar ndeysaan def na ko ñaari géew bàyyi digg kay dulu xam déedéet wallahi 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 ndeysaan ndeysaan kay aha aha non non waaw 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 ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam نيل فضل لا إله إلا الله لا إله إلا الله ndeysaan waay loxoy waay ndeysaan ndeysaan la
na bari bilaay ci laa ko fent way borom taraay ba Muhammadu Rasulillah bilaay ama julee ca jàkkaam ña dëgmal ko bilaay mbégte am na ngir borom taraay ba jërëjëf Papa Abdoulaye Mboup ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la ñaanal yàlla yàlla dëgëral sa taxawaay nuy ziyaara bu baax sa wayjur te mooy Papa Alhaaji Ousseynou Mboup nekkoon di tàggkatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni man mii di wax ak yéen lu bare ci tagg rasulillahi ci moom laa ko xamee ñu daan ànd di ko def kon mbokk yi li ma leen ko waxee woon rek noonu rek la amul benn changement nanu di jàppalante nan leen di dimbalante jàppalante ak dimbalante bokkul ak loo xam ni da ngay yëkkati alal di ko jox nit jàppalante bi ci gën a neex mooy nu yeddante di waxante dëgg te bàyyi jayante te bàyyi jëw te dafay faral di bari ci mboolooy léegi dem na ba ci yóbbante rek nit ku nekk Dakar di fa liggéey yàlla dogal mënul jëm si Thiénaba daje kenn ci ñun ku dëkk Thiénaba yow de yàlla ma la yëkkati la nga am ni ko dimbale ma rek boo demee nga joxal ma lii sama soxna ne ko bëggoon na maa ñëw samedi waaye jékkuwuma ko waaye dépense yaa ngi nii nga jóge Dakar wàcc ñëw Thiénaba yóbbante boobee yow nga far ko dépense mu ngi am nan koy moytandiku mu ngi am te ki nga ko def wóolu gi mu la wóolu woon ak orma bi mu la jox ak ngëm ga gannaaw boo ñàkkee yóbbante ba itam du la ko mën a wax soxna si la koy wax ndax jot nga ma sama yóbbante mu ni ko yaa ma ko wax xam nga nu muy def yónni doomam ni ko demal ne sa baay diw maa la yónni mu ñëw ngay lay rat ak i digoo ni ko nee ko bu subaa dinaa fa ñëw wala bu subaa dinaa ko yónnee bu gis nga bu yónnee benn yoon ñaari yoon ba jëm ñett dootu la ko wax
pourtant du la yóbbu fenn nag li ci gën a bon mooy du la yóbbu fenn du dem gendarmerie du dem ci chef de village du dem ci chef de quartier bi xam nga nu muy def man xawma nu ma koy def bàyyi koog yàlla rek. gis nga nag baatu bàyyi naa la ak yàlla moo gën a garaaw ci àdduna kon nanuy moytandiku yóbbante yi nga xam ne day faral di tag te bari na lu mu nuy dal. bi ci des moo di mu wax ko ci grand place boo xam ne tooguwaay boo xam ne ay mbooloo fa ne yu wuute ay xel ndax xel yi dañu yemul xel yi am na xel moo xam ne Baye Diop Baba nee na xel yi dañoo bari te wuute am na xel moo xam ne danaan nala am xel moo xam ne danaan duna am xel moo xam ne danaan duna nala am xel moo xam ne danaan duna nala kon xel yi wuute na maanaam ñii ni ma de su doon man damay fay kii ne bàyyi ko de boo lëgee nga bañ ko koo jox kii ne diw moomu de damaa xamul loo ci yóbbante nde ñëpp xam na ko bu ko defee nag wax yooyu nag day daal di bari buure boppam du la mën a yóbbu fenn walla mu yóbbu la mooy indi ñu jekki-jekki rek ñu ne diw yóbbu na diw gendarmerie ñu ne lu ko tax lu tax mu def ko ñu ne nanga mu ne ma boroom xel mu rafet daa ne jaru ko woon de beneen xel bi ci neen ko bañ a jar nit ku liggéey alalam nga tëdd ci kër gi yi mu yóbbante ne nga lekk ko ma de su doon man damay fay voilà wuute dikk coow am mooy indi tolofu diw yóbbu nañ ko gendarmerie diw lekk na yëfam waaye nee na bàyyi na ko ak yàlla gis nga yóbbu gendarmerie li muy garaaw bàyyi naa ko ak yàlla ko gën a garaaw te ku ci moytuwul lekk lu lewul borom ni cell kalaamewu la xultuwu ko bàyyi la ak yàlla rek bu ngeen doxee aw dooñ yàlla ci boppam dina la won loo xam ni soo yëgoon doo ko def foog nga am natt baatu bàyyi naa ak yàlla dafa gàtt lool waaye dafa diis gàtt na waaye diis la gan na nan koy mootandiku gënul ci ñun gënul ci bokk gi gënul ci dëkk bi te it dëkk bi dëkku royuwaay la dëkk la bu xam ni ay tànneef rekk fi dëkk moo tax histoire yu bari dina fa am mais du mën a jóg jëm kaw ndax kenn ku nekk jox nga sa morom orma ay benn rek ñooy tàbbi ci mbooloo yàqal mbooloo ma mépp ndax téeméer nit bu ñu dajee ñu tàbbal ca ñetti workat rek bu ñu nee Thiénaba de nanga ma fa xew diwa ko fa def diw itam de def na ko diw itam de def na ko bu ëllëgee lu jógate dañ naa Thiénaba de nangam ndax lii am na fa lii am na fa lii am na fa te itam noo ngi ci dëkk boo xam ni su fekkee nun xam nañu Thiénaba tolluwaayam ci réew mi ci kilifa diine yépp orma bi ñu jox Thiénaba kilifa aada yi orma bi ñu jox Thiénaba loolu dinañ dellu xoolaat sunu bopp jël sunu tànk teg ko fa nga xam ni fa la ko mag ña tegoon démb ak barki démb fii dañ daan diisoo lépp lu xam ni xew na benn kilifa bi nga xam ne moo fi ne yëg ko bu ko yëgee day tànn ay mag ci dëkk bi ku demee ni Serigne Thiénaba Ibrahima waxoon naa leen ko sànq ci ginnaaw yu mel nii bu masaan am balay gendarmerie bala ci buur di am yoon dina woo boroom xel yu rafet yu xam ni dëkkoon nañ fii ci dëkk bi ku mel ni rahmatullahi alayhi papa Alhaji Taala Njaay nekkoon chef de village la ko jiitu maam Ngañ Fall mi nga xam ni mooy maami ñi sant Fall
bokk na ca itam maam Boubacar Cissé mi nga xam ni mooy way juru Pape Alhaji Talla Cissé yàlla dëgëral taxawaayam mooy Alhaji Talla Cissé yàlla dëgëral taxawaayam waxam nekkoon di lu am solo duñ ci doyal mukk ñuy moytandiku ndaje moo xam ni kenn woowu la ci. xam nga nit ñaa ngi naan diw de waxuma xewam bi diw de waxuma programme bi man dama ko dégg rek ñëw su ma ko toppoon du ma ñëw baax na de waaye na nga toujours na itam na ngay xaar yenn yi bañ di la ko wax parce que ñaari baat yi dafa jaram moyu loo fi wut ak ku la ko wax waaw loo fi wut baat bu jara xalaat la ku la ko waxit baat bu jara xalaat la as gor nag jekke bañ naan ko loo fi wut jekke bañ ko naan ku la ko wax lu ca toppati rek moom moo tooñ boppam parce que bu dee ndajem diine moom wax bi doo matalewul ñëpp mënuñu kenn ku ne nga tax fa naa ko dama am gàmm wala damay wàccee kaamel am maa jëmmi nag yeneen xew-xew yu ndawaan yii nga xam ne moom dañ noo koy organiser rek yooyu boo cay dem na nga xaar ba boroom yëgal la ko la gën a rafet daal parce que jamono moo ko laaj ci jamono yi ñu toll siiti ndaw ñi as gor day nangoo liggéey as gor bu nangoo daan dooleem kenn du ko sikk waaye gor su nanguwu la liggéey luñ ko jiiñ mooma moo taxoon boroom xam-xamal daal ndaw daal bu niwul baax kenn du ko bàyyee dara bu niwul siin kenn du ko séentoo dara bu niwul mima rek kenn du ko mimal dara luñ ko jiiñ mooma kon ndaw li ko jig mooy bu jàngi métier jotee mu dem jàngi métier mu seet métier mi ko neex waxtaan ak waajuram ni ko métier sàngam laa bëgg mu boole ko ku ko man ku am diine nag ngay jox sa doom mu jàngal ko diine waaye mu jàngal ko métier yàggul at yu néew nga man sa métier nangoo liggéey lépp loo xam ne ni lu ñu cible walla lu araam kenn du la ca xam kenn du la ca séentu itam loolu tam ñoo ngi koy dénk ndaw ñi jigéen ñi ñu wax ak ñoom tuuti jigéen bu nekkee ci kër nekk ak waajuram te tegul ci yoon itam yu bari daf koy jafe parce que nit ñi bala ñuy dem ci benn kër di fa toppatoo lu demee ni soxna du ñu dem direct koñ ba la ñuy laaj diw doomu diw ak diw naka la mu ne yaa ko ñimee tudd moo tax mu ni jeeg ji yéen jànq ak njege maar moytu leen yi xew bisu tey leetu mees boole jamu puudaru anin ba mu doy bu sa jëkkër waxee nga ni xam naa ko mbas bowun bile sëy tàccu xataay regaju tànc sëb sëriñ bëgg a fay bàyyi can di wut ku la ger di ko damoo te naan dina wéy loolu li ko indi mooy sëy ñàkk réglé yépp ci tas rek lay mujj parce que soo yaruwul teeyoo nekk di rabax-rabaxi lu ne nga dugg ca gis nga nit ñi kenn mun leen a tee nettali lu ñu gis bu baaxee dinañ ko nettali waaye lu ñu gis bu dee safaan baat dinañ ko nettali moo fi nekk te dootu fi jóge ba mukk te kenn mënta tëj gémmiñu nit ñi kon gaay yéen ñi nga xam ni da ngeen a yor seen njaboot di leen waxtaan ak seen soxna yi jigéen déggoog moom yomb na su fekkee ni yow loo dégg ñëw nettali ko
loo xam wax ko ko loo am jox ko ko insha Allah la cay dolliku ngeen déggoo du bari te jigéen yomb naa muñal soo ko yóbboo ci kër bu xiiful marul raflewul lu ca dolli kooti rek bénéfice la kon maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp di ko dénk itam képp ko xam ni yaa ngi yore soxna ci sa biir kër jigéen nag am na nu muy mel dana neex a yor mais am na nu muy melit du neex a yor waaye lu mu ci doon rek tolluwaay lay doon te olof njaay nee na lu taaxam lu taaxam dafa yàggul lu taaxam yàggul kon Pape Talla Sarr duñ def rek lu dul ànd ak suñu mbokk alxaaji Aliou Ndoye di tàggkat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf Aliou Ndoye fa tabarakallahu ci lii nga nu ñamal ci tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam itam yàlla na ko yàgg taxawe ci kanam waa Thiénaba yëpp ak waa diina yëpp mbokk yi kon émission la bu
Thiénaba TV moo fas yéene àndante ak yéen di leen ko defal àjjuma ju jot. lii nag commencement la insha allahu ci kanam daañu ànd ak yéen ubbil leen téléphone yi kenn ku ne wax ci sa xalaat su ko defee kenn ku ne gis ci sa bopp. kon ñu dellu bu baax nag di bëggal mboolem ñu dëkke Thiénaba ci woyi Aliou Ndoye yooyu di ci ziar bu baax nag Baye Abdourahim Seck ak njabootu maam Serigne Thiénaba Ahmadou Ndak Seck radiyallahu taala anhu sunu baay Serigne Assane Seck bu Thiénaba Gossas ñu koy ziar di ziar itam Serigne Jibril Seck ak mboolem li aju ci Serigne Thiénaba Ibrahima Seck rahmatullahi alayhi di ziar bu baax imam Serigne Cheikhou Amadou Seck di rafetlu itam ay taxawaayam di ziar bu baax chef de village Serigne Alassane Seck di doomu Serigne Thiénaba Ibrahim ak mboolem imam yi ak mboolem mukallafi jàkka ji di ziar itam Serigne Muxtada bu Serigne Souleymane Seck imam Serigne Momadou Seck Roqaya xalif de tafsir Mamadike Seck waaye di doomu Serigne Ousseynou Khoudia Seck mi nga xam ni ku ne xamoon na taxawaayam fii ci Thiénaba suñ jógee ci loolu ñii nga xam ni ay politiciens lañu nekk ci dëkk bi ñii nekk ci bii parti ñee nekk ca parti bee ñee nekk ca parti bële ñoom ñëpp li leen war mooy kenn ku nekk ne ca la nga ne sans xaste bu kenn xas sa moroom bu kenn jëw sa moroom nanu àndandoo nekk benn li ñu soxla di lenn kii bëgg ko kee bëgg ko kële bëgg ko heure buñ ca yàlla yóbboo kenn ku ne jóg seet ña nga xam ni ñoom nga déggool ñooñu ànd ak yow ku yàlla jox nga xam ni yow la yàlla jox waaye xastante tëkkoonte jëwante yooyu yëpp dara jógul gis ngeen àdduna bii nu nekk kërug naxe la de kërug naxe la lépp day mujj wéy bu ko defee nag réccu daal di egsi fekk jëf wees bu réccu agsee fekk na jëf wees na loo defu woon ba réccu ñëw rek loola perte nga ko noo ngi ñaan ci yàlla bu mu dal kenn insha allahu fii lañu fas yéene yam tey di leen ñaanal guddi jàmm di ñaan ci yàlla suñu borom subhanahu yàlla dëgëral directeur Thiénaba TV ak mboolem ñu koy jàppale di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.